fu ñu jot a jaar ci Touba wala Mbacké tuuru maam Cheikh Ibra Fall doon lu fa sax dàkk ci njaboot Paleen wala bu Mbacké ñépp ngi bàkk jàmbaar jooje. li tax ñu mën a jariñu ci Sëñ Touba loolu Cheikh Ibra daf ci joué rôle bu am solo parce que ñu président de la république moo tax ñuy maaj waaye maaj président du ko jàngale soldat ba jiitu ca quartier ga moo koy jàngal morom yi moo tax Cheikh Ibra jàngal nan la ñuy jariñu ci Sëñ Touba loolu murid yëpp ko ci am jukkal muy taalibe bi nga xam ne daa sànni léppam di xool Sëñ Touba amul faneen fu mu dëgmal amul faneen lu mu liggéey joxe ko nga xam ne xol bu laab bu sell la yor boo xamante ni nii amul lenn lu dul noona lu ne ci biiram. maam Cheikh Ibra Fall nekkoon jëmm ji yéeme lool ndax dafa bokkoon ci ëttu buur jamono jooju nag buur yi ak ceddo yi ñoo yoroon réew mi ñoom sax ñoo daan dogal ndax sëriñ bi dina jaamu am déet boromam. ci jamono boobu la maam Cheikh Ibra Fall def kemtalaay kàttam ba ceddo yu bari daal di tuub dugg ci lislaam. xale gi foo ko nattu weesu na ko bi nga xamante ni Baay Faal yi yëkkati nañ kàddu di wax tolluwaayu àndandoo bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. askanu njare ñu teel a jot ci alquran lañu ci ndeyam maami ndeyam wayjuru ndeyam ñoom ñëpp di ay doomi soxna baayam itam maam Amadou Fall Roqay mi ko jurit dafa askanoo fi maam Cheikh Ibrahima Fall askanoo dinaa ko indi ñuy ay doomi soxna mu donn doomu soxna googu ci maam Seynabou Njaay ndeyam nga xam ne bu doon alquran rek la ak xam-xam diine doo ko fa bàyyi di toppi kenn ndax bi ku baax di feeñ borom Touba Xaadimu Rasuul fekk na lu mu war a jàng na ko moom maam Cheikh Ibrahima Fall lu mu war a xam na ko moo xam ci loxatu arabiya la moo xam ci shariatu mutahara la moo xam ci aqiqatu munawara la. maam Cheikh Ibra Fall di nit ku kéemtaane doxalin bu yéemee juddoo ci ëttu buur. maam Cheikh Ibrahima Fall jëmm la joo xam ni ku noble la ci ñaari wet yëpp. ndax mi ngi feeñ ci diggante ñaar ñoo xam ni li gën a doon valeur ci Sénégal ci aw askan ca la bokk muy bi muy feeñ boobu moo waral doon dameel teeñ ndax gërmi la si diti gërmi yooyu mu donn ko ci maam Amadou Fall Roqaya war a falu dameel teeñ ca la jaaye dereti gërmi jooju ak siditi gërmi jooju ak yaxi gërmi yooyu jënd ko ak taalibe ci borom Touba Xaadimu Rasuul. dundam doonul lu ñu fàtte wante fu mu tegoon tànkam la doom yi ak sët yi teg seeni yoos moo ngi wuy ji boromam ñetti at ginnaaw bu Serigne Touba Lakko mu di ci atum 1930 booba ba léegi njaboot yaa ngi doxal li mu fi bàyyi. Sëñ Fallu Fall moom moo def taawam waaye moom jotu fee toog xalifa ki fi toog jëkk a toog xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina muy sëñ Mamadou Moustapha Fall. sëñ Modou Moustapha Fall sëñ Cheikh Jëmb Fall mii doon xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall fi ne ni mooy ab taawam fi mu nekk ni mooy xalifaam yal na ko fi yàlla bàyyi te mu ànd ko wér amal na nag ay mag sëñ Cheikh Fall bàyyi góor sëñ Modou Aminata Fall ak ay mag waaye fi ne sëñ Cheikh Jëmb Fall moo ko fi nekkal ci mag ñi sëñ Modou Moustapha Fall moom mii ku ñuy wax sëriñ Bassirou Fall moo ca toppan sëñ Bassirou Fall ne fi ne desi wu ci doom ju góor doom ëpp sët bu góor la fi des muy sëñ Bada ku ñuy wax sëñ Taali Yaasin moo ko fi nekkalan muy sëñ Bassirou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridiina ñu ngi fii ci Paaleen ka ca toppaat muy Serigne Momar Talla Fall Serigne Momar Talla Fall moo doon ñaareelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall ndax sëñ Bassirou Fall jotutu doon xalifa mooy wayjuru sëñ Aziz mi moo sëñ bi doon wax léegi moom tam mu ngi Touba Paaleen ka ca toppaat ci Serigne Momar Talla Fall muy sëñ Ablaye Fall Ndar mooy way juru sëñ Modou Abdoulaye Fall
moom it doon na xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mu njëteel xalifaam. ka ca toppaat mooy Sërif Assane Fall naarab Kawsara man mii falaay siyaare ci moom laa jëkk su ko jébbalu sëriñ Amdi Xadi Fall moom Sërif Assane Fall sunu jàmbaar jii nekk Daaru Bayre mooy ab xalifaam yal na fi yàgg te ànd ko wér. ka ca toppaat mooy sëriñ Ali Fall Mbawor mooy way juru sëñ Cheikh Fall Mbawor mu baax mii ci Touba Paleen moom itam jot fee nekk ba doon xalifa waaye jàmbaar la joo xam ne ab liggéeyam ku nekk seere na ab liggéeyam sëñ Cheikh Fall Mbawor mooy ab taawam moo ko fi nekkal. ka ca toppaat muy sëñ Mbacke Fall sëriñ Mbacke Fall jàmbaar ja mooy way juru sëriñ Bassirou Fall alquran mu baax mi nga xam ne ñëpp xam nañu ko ndax baax gi moo tax ñu di ko askanal ci alquran sëñ Mbacke Fall. ka ca toppaat muy sëriñ Modou Mbenda Fall sëñ Modou Mbenda Fall mooy way juru sëñ Amdi Modou Mbenda mii ci njaareem di ko baax koo xam te ni yal leen fi yàlla boole bàyyi ak mboolem ñoom bokk Cheikh Ibra. ka ca toppaat mooy sëriñ Abdou Sakkoor Fall sëriñ Abdou Sakkoor Fall moo mujj a nekk xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina maanaam mooy juróomeelu xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall mooy wajur sëñ Fallu Fall mu sëñ Abdou Sakkoor Fall moom tam mi ngi fii ci Touba Paleen. ka ca toppaat mooy maam Saliou Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall maam Saliou Fall moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall waxan ni Saliou mii saa bu dee nelaw bu ko kenn yee ndax saa bu yeewoo dina faj ay aajo moo tax ñu naan Saliou borom nelaw yi nga xam ne saa bu yeewoo faj aajo mooy wajur sëñ Cheikh Fall Ngunda muy sëñ Cheikh Ngunda mi nekk Kees ñooñu ñi nga xam te ni ñoo fi encadré fi mu nekk nii taawi maam Cheikh Ibrahima Fall yi di këri xalifa yi. maam Cheikh Ibra Fall juddoo ñetti at ginnaaw Cheikh Ahmadou Bamba Xadimu Rasul mu jël dundam yépp jagale ko liggéey ak tarbiw benn ci bëgg sëñ bi muy iraada saadixa gëm gu mu gëm sëñ Tuubaa ak fuglu gu muy fuglu ak ndigalam ak itam jëfe gu muy jëfee ndigali sëñ bi ak ñàkk tànn goo xam ne ñàkk na ko tànnal boppam Cheikh Ibra loolu la doon doxe muy nit koo xamante ni dafa sàmm ay cëram ba pare teewlu yàlla ci ab xolam moytu wépp ñaawteef moo tax may wax ni buñ koy comparé ak ñi ci biti danañ ko ameel àq ndax léeg-léeg buñ gisee koo xamante ni dafa sàggane boppam mu ni man Baay Faal la bu la neexee dagg lu ñaaw buñ la waxee nga ni man Baay Faal la kooku du Cheikh Ibra kenn ku la mën a nettali ne la mos naa dégg muy génn ci aw làmmiñam lu du noonu amut te lépp lu mu mës a liggéey itam jox na ko yàlla amut lenn loo xam ne da koy liggéey di ci génne asaka lépp lay joxe lislaam dañ la booy génne asaka mooy fukk yoo am da ngay génne benn ba moom lépp lay joxe kon moo lay xamal ni la li mu fi mu teg suñu borom foofa kawe na te ci Sëñ Tuubaa la defoon buntam foofu la ko doon jaarale loolu itam daf cee mat a bàyyi xel bu baax a baax a baax nga gis ni itam ni nit la ku nangu woon a liggéey ndax style biñ ko jox léeg-léeg sax nga dégg murid dinaa la Cheikh Ibrahima nee na ñaq jariñu man leen ñaq jariñu moom du waxi dara ñaq jariñu la doon wax mooy day liggéey ba pare di ko investir ci jaami yàlla yi waaye ñaq jariñu moom mooy tibb seex rek tibb seex moom kenn du la ci naw parce que li ngay def lépp weesuwut sa biiru bopp waaw kay li am solo kay mooy togg joxe te loolu la doon def mooy ñaq jariñu li mu doon liggéey lépp da ko doon investir ci jaami yàlla yi boole ko niveau intellectuel am fi mu ne ni ba léegi réew mi umpale nañ ko parce que ci capital régionaux yi la dëkkoon te ay titre foncier la doon am boole ko ñi mu dëkkoon ñëpp ay garmi lañ kon dafa mel ni am na fu ko nit ñi kupp foo xamante ni nekku fa. Sëriñ Tuubaa si boppam wax na ne jëmmug maam Cheikh Ibra Fall jëmm ju ko yéeme la ndax ku mënoon waxtaan la ku mënoon tamit neexal la boo ko jaree maam Cheikh Ibra Fall moom wax na ne lenn takku woon jóg ci àddunaam lu gis ku ko yóbbu ci boromam ba mu gisee nag Sëriñ Tuubaa la faf jébbalu si moom. rasal yi mooy njañ li moom la déparé kenn ku ci nekk xam na ni nit yàlla yi léeg-léeg bu ñu door a jóg àll ji nga xamante ni moom la ñuy jóge dañuy fàtte seen bopp dëgg mal suñu borom fàtte googu ñuy fàtte seen bopp nag dañuy dem ba daanaka deetuñu am yëg-yëg ci ni dañoo am loolu xadis bi wax ni taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tarahu fa innahu yaraak daa am waaju ko fi réew rek ni in lam takun rek tarahu boo fàtte sa bopp rek gis yàlla nit ki li koy gàllankoor ba mënta gis yàlla mooy jàpp gi mu jàpp ni moom dafa am dafa existe mais boo jàppee ne amatuma rek léegi damay daal di àgg ci yàlla àgg koo gi ñu àgg ci yàlla moo leen di fàtteloo seen bopp ba lii leen àdduna doon waroon di sant ci seen jëmm deetuñu ko toppatoo muy deetu toppatoo ay sër deetu toppatoo da nga sol lu tilim loo xam nit ñi dañ jàpp ni lii daa tilim fekk yow yëgoo ko
da nga toppatoo bàyyi sa bopp mu salfaañoo dem noonu te loolu ab étape la boo xamante ni dafay jàll Cheikh Ibra màggataliwu reste yi loolu moo leen xamal ni la ak njëlbeen la woon waaye doonu loo xamante ni lu jamono war a roy la te itam nit ki itam nag bu fekkente ni da ngay roy da ngay seet jikko ji ne ci moom ba tax mu doon noob nga roy ko ci moom mais roy aw doxin ak roy aw teflinin ak roy nu ñuy wéccaxee loxo yooyu yàpp amul sens li am sens ci nit ki mooy fexe ba doon moom. maam Cheikh Ibra Fall doomu buur ca Bawol dafa amoon gis-gis boppam. titre foncier soo ko defee ki nga bëgg héberger tey mënu su la koy rek nangu ko moom kenn mënu ko moom mu daal di li mu jëkk a def Guet Ndar la wut benn kër loolu nag mbindum sëñ Momar Talla Fall ci laa ko jëlee mi nga doon laaj léegi xattu yaddi ci loxoom la ko bind mi ngi sama saak muy permis d'occuper waaye centre Fall ci xalaat bu ñaw bi xam ni permis d'occuper wuur ndax bu neexee tubaab bi ne la maa la joxoon nga occuper suuf si dama cee bëgg a def nangam mu daal di génn biti Ndar mooy soor boo déggee ñu ne soor Ndar mooy biti bi mu daal di fa jënd benn kër daal di koy titre foncier kër googee moom la jëkk am ci këru titre foncier ci Ndar kër googee nag ba mu demee ba ku baax ki bàyyi ko fi Cheikh Moussa Mbacke alayhi salaatu wa salaam di taxawul jumaa ci jamono ji koor moom la maam Cheikh Ibrahima Fall jaay gouverneur France jël xaalis ba jox ko sëñ Modou Moussa Mbacke ñu fondement ci jumaa yu Touba ji kër googee ca la ñu def lycée Charles de Gaulle bee ca Ndar kër maam Cheikh Ibrahima Fall waa Cheikh Fall ko jaay gouverneur France jël xaalis bi jox ko sëñ Moussa Mbacke mu def ko ci jumaa liggéey jumaa ji mu dal di fay jóge ñëw dëkk bu ñuy wax Tasineer am na fa périmètre mooy lu yaatu war na mat 7 kilomètres muy suuf àll booba jaara la tudd maam Sira Fall jënd àll boobee muy àllub jaara loolu nag gouverneur général moo ko jox ci décret moom àllub jaara boobee ndax da ko ni sa mbooloo bari nañu Ndar dama laa bëgg a jox foo xam te ni dañ fa mën a liggéey àllub jaara boobu sëñ Momar Talla Fall fa la gën a jamono sëñ Basirou Fall fa la gën a jamono Sërif Assane Fall fa la gën a jamono njabootam ko bari ci jaara mu dal di ñëw Louga daal di fa am kër permis d'occuper daal di ñëw Kébémer Ngumba jënd fa kër ci gaar bi sa ci gaar bi buñ nee kër Cheikh Fall nag loo toujours loo la jël fa benn loo titre foncier ko ñëw Kébémer ca wetu gaar bi jënd fa ñetti loo titre foncier ko ñëw Ndand jënd fa juróom benni loo ci sës ci gaar bi rek titre foncier ko ñëw Kees jënd fi ñeenti loo titre foncier ko am toj fa ñetti daara ay nu rahmati daaru xidmati daaru bayre gi sama sang bu baax bi de yal na ko fa yàlla defal teraanga lim ci sàkku ci ngër mu Cheikh Fall ma ngi si am di Xadi Fall mu toj fa ñetti daara ay nu rahmati daaru xidmati daaru bayre dem Dakar jënd fa kër muy kër Géeca Lambenaas titre foncier ko foofa nag fu yaatu la ëpp na 7 kilomètres gis nga li ko dalee palais présidentiel ba ci ritol bi yàgg ëmbaale mat sa Sandaga lépp suufu maam Cheikh Ibrahima Fall la woon ca jamono ji nga xamante ni ñoo ngi ci wàccaay magal gi taalibe yi Baay Faal yi di fàttaliku anam yi Serigne Touba ak maam Cheikh Ibra Fall daje woon. li gën a yéeme mooy bi mu nettali ak njëbbalam daa wax ni yàlla mi ko moom moo ko ni Bàmba moo la moom loolu duy fortaatu du loo xamante ni nit da koy keree ginnaaw yàlla moo bind te moo sañ a maye parce que moom dañ ko joxoñ boole ko itam bi muy wër sëñ bi comme xamante wuñ nooy wëree koo xamut ba nit romb la sol mbubb mu bàyyi ko ci moom nga ni ko yaa ngi may xeeñ xetu ki may wër kon dafa mel ni amoon na relation bu dox seen diggante bu nit ñi xamut boo xamante ni suñ borom moo nam ma feeñal loola ndax su fekkente ni xawma xetu new mën na maa jaar ci barab rek naan fii looti new lañ fi suul booba daa fekkoon ma xam xeti new wala boog am na lu soneen suñ borom namm bëgg a feeñal ci man loo xamante ni nii moo tax Cheikh Ibra mat naa bàyyi xel ci jàngataat ko tegaat ko ci taabal ci xool valeur yi na ci moom ak fi ko jamono bëgg a yóbbu. nee na bis ma def sama liste xaar ne bi asamaan setee ma jàkkaarloog ndaw luy ñëw nee na xetuk sëñ Bàmba gi
sarxalu ci dëkk bi ñee may banamti ko xet gi ne ba yàgg ceeñeeru leeri sëñ Bàmba yi dugg ci dëkk bi ne ma di ko jéer ceeñeeri leer yi ne man dajeeg ndaw loolu ni ko noo tudd mu ni ko Muxtaar mu noo sant mu ni ko Ture mu ni ko Ture mu nuyoo moom nee na ma jël sama balanti ko ci dënn bi ni ko dama bëgg turki bii nga may ma ko mu ni ko mënuma ko mu ni ko jaay ma ko mu ni ko mënuma ko mu ni ko sarax ma ko mu ni ko mënuma ko sëñ Muxtaar Ture ni ko dama teema laa jaay mbuumu mag mi saam si dafa ni ko turki bi laa bëgg mu ne ko yow lan moo tax nga nangoo jënd turki bi te nangu laa jënd mbuumu mag mi nee ma ne ko yow lan moo tax nga nangoo jaay mbuumu mag mi te nangu laa jaay turki bi sëñ Muxtaar Ture moomee moo ko ni nag turki bi sama kilifa dama koo rafaatale mu ne ko nu mu tudd mu ne ko deñ ko wooye Ahmadu deñ ko wooye Bamba saam si dafa ni ko moom laay seet mu ni ko foo jógee si rafaane ko ca yàlla mu ne ko foo jëm mu ne ko ca yàlla sëñ Tuubaa ne ko kon looy wut mu ne ko yàlla kon kii tumurankewul woon moom saam si rafaal ni ko dama bëgg yàlla ma jóge woon te da ca dellu sëriñ boo xamante ni damay ànd ak moom mu womataat ma ba delloo ma ca yàlla ma jóge woon te da ca dellu la loolu Seexul mu rabbee ko man ma faxas ma tibb ca yàlla ak leer goo xam ne dama ci faxasi lënd mi bindii fii ba man leen a womat yóbbu leen ca yàlla foofu nag la ko ku baax ni ko loolu su ma la jëkk a gis ku ko man doo ma ci jiitu saanam si faal ni ko sama bëti xol laa yor te ku ma ko dëpp ci sab dënn damay xam sa mbir te bi ma dëppee sama bëti xol ci sab dënn tànk bi yàlla laa topp ba mu dugg ci sa biir dënn bi te génn ko fenn kon nag génneel ma tànk bi yàlla ma toppi ko ci la ko baax doo ko nangu lool nag wàkkante nañu ba bis ba déel si ñu wàkkante wat ba ci ñaar fukki fan ya ci weeru koor la ko baax doo ko nangul ak njébbal mu nangul ko loolu. ginnaaw seen ndaje ci la maam Cheikh Ibra Fall jël léppam jagale ko ci Serigne Touba. waaw bu ñu nee murit xel yëpp dem ci maam Cheikh Ibrahima Fall doy na ci misaal li ma wax ci njëlbéen ne bi mu dikkee ci Serigne Touba fekk na fi ay nit Cheikh Ibrahima jiituwu fa waaye ñam fa fekkoon nag bi mu dikkee da caa bari ñooñ da leen doon jàngalaat ay teggi ni ñu war a jëflante ak sëriñ bi ndax Mbàkke Kajoor bi fa sëriñ bi nekkee fi mu daan dalloo maanaam fi sëriñ bi daan fatu guddi dañ ko daan ayloo di fa fanaan di fa nekk ak moom waaye wax nañ ne keroog ba maam Cheikh Ibrahima Fall ayee la njëkk a yëm mag ñam mooy say wam taxani ci àll ba say wam taxani loolu nett la boo xam si sut jaxat la bàyyi ko moo njëkk a yëm mag ñi wuteeg lool say nit ñi daan taxan bi mu dikkee it bi mu nekkee ak sëriñ bi ci biir néeg bi sëriñ bi ne ci ay jaamu yàllaam moom moo taal bi tàkk mu génn ci bitti ba jàkkaarloog taal bi boofu jàkkaarloog moom te booba mag ñi ku ci aye ba ne ci biir néeg bi am na ndësëng guñ la fa defal goo xam ne ca ngay tëdd bu taal bi naree fay sëriñ bi wax yow nga wàcc defar ko Cheikh Ibrahima nag bi ak ayam dikkee dafa génn jàkkaarloog néeg bi su demee bay waaje gi mu ñëw xambaat ko su ko sëriñ bi soxlaa mu wuy si bu sëriñ bi soxlaa keneen di ko balaa kookaa ñëw Cheikh Ibrahima jiitu ko fa wax nañ ne biñ indilee sëriñ bi loolu yi di nuru xéewal gu ñu war a jëfandikoo mu woo Cheikh Ibrahima ba mu ñëw mu jañ ko raxasu mi ne ko raxasul wax nañ ne Cheikh Ibrahima da koo puusaat sëriñ bi ne ko xaj du bokk ak borom ba Sëriñ Tuubaa wax nañ ne dafa wax ne loola keroog la njëkk a tàbbi sama nopp xaj du bokk ak borom ba maanaam dafa tegoon Sëriñ Tuubaa fu ko kenn tegut jàppe ko nu ko kenn jàppewut sëriñ bi it defal ko loo xam ne du ma ne defalu ko ñëpp waaye néew na ñu ngi ko defal loolu moo waral mënee suta tudd Sëriñ Tuubaa te xel dem Cheikh Ibrahima Fall moom yombut mënee suta tudd yoonu murit te xel dem Cheikh Ibrahima Fall te it xidma dëgg muy liggéey ci moom lañ ko miin ba nga xam ne ku jëf ju rafet wala sab xol sell wala nga nangu foo ko mën a defee dañ naan yaay bàyyi Fall foofee loolu nag la muy tegtale mooy Cheikh Ibrahima moo jikko woowoon jikko jooji ci biir kër Sëriñ Tuubaa maam Cheikh Ibra Fall jeex tàkk ci Serigne Touba ñoom ñaar nag génn àddina moo leen mënoon takkali. tax na ba mu wàcc ab liggéey feeñu ko denc jàkk Serigne Touba woon maam Cheikh Ibrahima Fall ci kanamu jumaa ji ci armeel yi fee ci biti guy texa ci armeel yi loolu lu wér laa ci am ndax bi mu wàcc ab liggéey Serigne Bassirou Mbacké yàlla nañ ko yàlla fayal moo indi Serigne Touba
ci poojub sëñ Bassirou Mbacke nga toog poojub Baye Cheikh ña ngi ci la toog ci la geganu moom maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Bassirou Mbacke toog maam Cheikh Ibrahima Fall wàcc ab liggéey ci kanamu sëñ Bassirou toppatoo ko wax ko sëñ Modou Moussa Mbacke mu indiloo ko Touba mu indi ko Touba fanaanal ko sëñ Fallu ba ñu xëyee ba daje fa ñoom li ñu bëggan ni ñu miine diggante sëñ Touba ak maam Cheikh Fall dañu ko bëgg a indi ci sëriñ bi waaye Cheikh Fall nu ngóot dañu ko bëgg a indi ci barab bu sëñ bi waaye sëñ Mandoumbe Mbacke doon wëlëreem moo wax ne Cheikh Fall de noon na ma ànd nañu ci armeel yee mu dagg ak garab bu ñu dimb samp ko ci barab ni ma Ahmadou ma ne ko Mbacke mu ne bis bu ko yàlla dogalee fii mooy sama barab bu boobaa nag nañu ma denc woo xamante ni nii damay suufi sëñ Bamba bi ñu koy denc ku nekk digg bi nit mooy gas ba jeex ñu denc ko fa te ci biir suuf la nekk moo gas ba jeex ñu denc ko fa ndax moom loolu la diggee woon sëñ Tuubaa féete ko kaw. maam Cheikh Ibra Fall amoon taxawaay bu am solo ci yoonu murit lu ni mel mu fësal ko ginnaaw ba Serigne Touba dem géej. gouverneur général boo xam moo gouverneur Afrique francophone de la VOF kooku nag moo yoroon dossier sëñ bi ci moom la Saman Cheikh Fall doon jaar. kooko di jaar ci ministre de la colonie kooko di jaar ci premier ministre France muy dem ci président de la république lu décret yi foofu lay jógee waaye balaa leen na ñëw nag day ñëw ci gouverneur général maam Cheikh Ibrahima Fall nag ci moom foofu da leen di jënti dossiers yi li mu nekk Gabon li mu nekk Gànnaar li mu nekk Jolof lépp moo ko lijjanti. nit la daal koo xamante ne ni mat naa tegaat ci kaw taabal ci jàngataat ko ci valeur yi nekk ci moom muy jikkoy nite goo xamante ni dafa complet ndax boo gisee relation yi dox diggam ak tubaab yi ak rôle yi mu doon joué bi sëñ bi génnee da nga xam ni kii nit dëgg la boo gisee relation yi nga xamante ni moom la amoon ak buur yi ba tax mu yor seen i jigéen loolu itam da nga xam ni ak nit dëgg la boo gisee ni mu doon dundee ci biir kër sëñ Tuubaa ak rôle bi mu doon joué da nga xam ni lam dëgg la. Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul maam Cheikh Ibra Fall keneen kii bàyyi ko fii ci atum 1927 ci topp ci atum 1930 tey ji yemoo ci juróom-ñett fukk ak ñeent ci ay at buñ fi bàyyi ko juróom ci seeni doom toog ci seeni xilaafa naka noonu ñaar ci seen sët mu di mbir bu yéeme.